كنت
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا غير ذلك العطاء بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحبا بالله mbokk yi julli di teew mbokk yi ñoo ngi di nuyu bu baax di leen siyaare ci weeru tedd bi ñu leen di soxla Ramadan al mubarak di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha te yàgg fi lool ci waaye di ko ñaanal njabootu Cheikhul Khadim yëpp waaye di ko ñaanal mboolem sant si waaye di ko ñaanal ki nekkal maam Cheikh Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool ci yëpp ginnaaw bi ñu ngi leen di nuyu yéen waa daara yi ak fotomoom fa daara yi ñu ngi leen Sëriñ Kàbbu ak Sëriñ Xaadim ñoom ak mboolem ñi àndal liggéey bi ñëpp rek ak Sëriñ Xaadim ñoom Sëriñ Xaadim Baye Fall ak mboolem ñoo xam ne yéen a seq liggéey bi di nuyu soxna yi nga xam ne yéen ñoom ngeen ko àndal di ñu waxee maam Jaara ñoom soxna May ñoom ànd yàlla ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar bu baax di leen ndokkeel nag ci jëf ñu rëy ji ngeen xam ne jëfaan ngeen moom fekk seen jëf yi ngeen daa jëf ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax rawatina nag fi ngeen ko jëfee muy toll ci ñaar fukki fan ci weeru koor nga xam ne weeru koor suñu borom subhaanahu wa taala ñu ko def ngir yërëm xeetam bi ndax suñu xoolee fukki weer ak ñaar suñu borom daal ñu ci cëral wenn weer woowee suñu borom daal ci laxas lu baree bari loo xam ne jullit bi su ko xamee dana ci gën a góorgóorlu ndax suñu borom moo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne njëlbeenu Ramadan fukki fan yu njëkk yi yërmande suñu borom bi subhanahu wa taala daal na digg ba njéggal la max la daal na mujj muy di tàmbali suba irqun mi la neex dañuy goreel ci sawar nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne képp koo xam ne fekk nga weeru koor ba mu jeex te am àjjana yërëm naa ko kon weer woo xam ne jullit bi su ko xamee dana xam ne weer wu riis la maanaam weer wu riis la ndax lu tax mu nekk weer wu riis mooy weer woo xam ne ci la alquranul karim wàcc suñ borom guddi gi gën a màgg ci guddi yi suñ borom ci biir weer bi da ko nëbb mooy guddi laylatul xadar nga xam ne dañoo wax ne xayrun min alfi shahr la alquran wax guddi la koo xam ne moo gën junni weer suñ ko doon gis maanaam kenn mën koo xiyaas suñu borom daal koy daxañ ci biiru weeru koor ñu ne Yonent bi saa daana wax na ngeen di làmb lay dootu xam ne ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne guddi tey bii lay tàmbalee suñu borom subhanahu wa taala daal leen xeetal yéen tànn bis bu nekk ci gën a nekk bis muy bis bu àjjuma daal di tànn li nga xam ne moom gën a yitteel suñu borom subhanahu wa taala mooy alquranul karim ngeen fekk ay dongo yoo xam ne dañuy jàng alquran ci daara ngeen defaral leen ay ndog yu mucc ayib ngeen fekk si leen jox leen ko ngir jëm yàlla ak liggéeyam seen xarit muy jëf yoo xam ne jëf yu rës la ndax képp koo xam ne damay wax ne képp kuy daal dàkk bëgg Sëriñ Tuubaa soo ko dàkkee ci alquranul karim dàkk ci xasida Sëriñ Tuubaa yi na la wóor ne gën nga bëgg boobu te it yéen ay ndaw ngeen kon moo koy faral di waxee ndaw yi bari na ci dëkk bi lool waaye ndaw yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen taal ngir liggéey loo leen ci dëkk bi loola ku ko yàlla xéewale war naa sant yàlla ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa kenn ku ne bëgg ko waaye nag day am jëmm yoo xam ne yàlla moo leen taal xéew leen ca jamono ndax Sëriñ Abdou Khadre daanoo xam ma jàmbaar kuñ dimbali laa xam kon képp kuy liggéey Sëriñ Tuubaa jàpp ne da ngaa dimbali kon nag ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax suñ borom gën leen a boole gën leen a dëgëral gën leen a sàmm ba li ngeen man ren bu déwénee ngeen man lu këpp ñu dem ba ay kebi ceeb toni ceeb ngeen séddale ci daara te loo gis rek ci benn lay tàmbali te pas-pas bu dëgëree mën naa dem ba ëpp loolu ndax nit doon na tàmbali dara tàmbali ko ci benn ci misaal rek soxna May muuna borom lay doon xale bi muy tàmbali lay doon xale ci ginnaaw la ko tàmbali te kenn ku ne xam nga ne léegi ay nag lañ koy rey te loola ba mu koy tàmbali
benn ginnaaw ba tàmbali kon nag seen liggéey bi ngeen tàmbali rek def ko ci daara Sëriñ Xaadim ak yeneen daara yi ngeen jaar ba yegsi ci daara ji kon loolee ni ngeen wër bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa boobu ngeen ci dàkk di ngeen ko ci def te loolu bi ngeen ko ci dajee mën naa dem ba lew ci yeneen i daara yu bari kon ñu ngeen ko ci ñaanal baax di gën a soññ nag seen bopp di leen gën a soññ rek ndax ñun ñëpp ay taalibe te taalibe morom sañ naa soññante mooy lu baax yombut lu baax lu jafe la lu baax nit ku ci nekk da ngay jiital wut ndax kàddu bu na dem ko dégg maanaam xale yi jëmuñu fenn xale yi dañu góogóobu dañu seex lu lépp da nga ko dégg waaye mu war na lii nga nekk mooy dëgg ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa la tax a jóg baat boo dégg rek muñ ñu gën a góorgóorlu mbooloo yu signalé la suñu borom subhaanahu wa taala déggal ci mbooloo rek mbooloo moom dañuy dimbalante ci ragal yàlla ak mbaax maanaam kenn ku ne nga jàpp ne li nga bëggal ko sa morom kenn ku ne lam tanee moromam ci xel ci xalaat ci xam-xam ci alal mu koy dimbalee moromam loolu suñ ko defee mbooloo mi rek te yàlla yëkkati daal Sëriñ Tuubaa mbooloo ma ci kanam rek la jëm kon nag ñu ngi leen ci gën a dénkante ngeen gën a jàppoo gën a nekk benn yéen nag seen ànd bi ndax dëgg yàlla moo koy faral di wax lu bëree bëri yoo xam ne du seen i jataay ndax ay xale yoo xam ne ñoo bokk benn koñ juddu nekk ci benn koñ yàlla dogal leen doo leen dégg ci lenn lu neexul sëriñ ci loo leen dégg ay xasida ay sikar ay guddi aljuma di ko taxawal amul benn équipe bi ngeen taxawal amul lenn lu liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo leen ñor loolee nag dañ leen cee ñaax di leen ci soññ waaye di ko ànd ak yéen nag di leen ñaan suñu borom gën leen cee dëgëral gën leen cee sàmm ba li ngeen fi ngeen ci bëgg a yegg rek suñu borom tasaare ko ci àddina bépp ba ñu nekk bitim réew ñëpp rek xam leen seen loxo yi ba ñoo ànd ceeg yéen te loolu yomb na yàlla yomb na sëriñ bi yàlla na leen ko sëriñ bi defal ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci jëf di ngeen xam ne tey waa daara Tuhfatul Wadud daara yi ne ci njiital Sëriñ Ka bu fekk si leen daara yi mu soolu ko ginaan fii ci kaw hospital xëye doon leen berneel ay ndogu loolee ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax te di leen ñaanal di sàkku yéen ngeen ñaanal ñu bu baax a baax ci liggéey bi ñu liggéeyal Sëriñ Tuubaa daal ñu bañ cee gis suñ bopp te lépp li ñu defee na sëriñ bi rek tax te yàlla buñ génn sëriñ bi loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax xam naa kàddu yi dañoo xawbat ak ndigal la ñoo jotoon ba faa ngeen yegg si loolu moo tax rek ñu xaw a mën na lu xaw a sonn waaye daal ni ngeen xam ne seen liggéey bi xemmeem nañ ko te ànd nañ ci yéen ci xalaat ci jëf dama koy faral wax kàbbu lu baree bari lépp li ngeen def su ma ko yëgee la ma ci mën danaa ko def ci xalaat moo xam alal bi muy joxe laa yëpp ndax man am membre laa ci seen biir kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di sant ñoom suñu ngañ ñoom ñëpp ak suñu Xaadim Baay Faal ñoom ñëpp ak mboolem tout tànk yi ndaw yi ngeen ànd ci liggéey bi di leen gën a ñaax nag muy kuréel bi ngeen gën koo fonk ndax damay faral di wax ku xam secret yoonu murid mooy alxuraan xasida wirdu moo xos ñett yi képp leen bu ci jàpp nag wóor na moo mi ngi ci yoon waaw mooy maanaam ku ko xam dëgg-dëgg mooy secret yoonu murid mooy alxuraan xasida wirdu moo xos ku ko jàpp rek yaa ngi ci digg yoonu murid loolu nag ngeen gën koo bàyyi xel gën cee it amaat pas-pas ngir jàpp xasida yi ndax xasida yi kat fu ko jàpp loo amut ci àddina da du sëb ci waaye bu dee sëb ci dam ci àlaaxira nag moom dañu ko jëlale waaye Sëriñ Tuubaa ak fayam dafa yomb a gis moom ci àddina lay tàmbali ngay gis maam ci àddina rek ngay tàmbali mu lay wan kon nag àlaaxira moom dañ koy jëlal waaye ci àddina ji rek la lay wan soo jàppee sëriñ bi muy dégg ci àddina lay tàmbali di la wan ay xéwalam afaa nga yegg àlaaxira kon nag ay ndaw ngeen toll ci àddina lépp soxla leen ngeen jël seen ndaw gépp jox ko Sëriñ Tuubaa loolee ngeen ci gën a góorgóorlu gën a jàppante te yàlla rek tax kenn ku ne jàpp ne morom moo ko gën a morom lu morom xewle ci sayru mu ànd ci ak moom lu mu xewle ci bayti mu ànd ci ak moom gën a boole seen doole ndax mbooloo moom bu ñu àndee tey benn te muy dëgg luñ mënul rek lu du seen biir waaye luñ sa song daal te yaakaar naa xalaat bi Sëriñ Ka bu waxee daanaka bokkul woon seen programme bi waaye gis ngeen li ngeen ko song Sëriñ Tuubaa taw fekk dina leen ci defal te lépp nag noonu waaw lépp noonu kon nag ñu ngi leen ciy gën a soññ waxoon naa Sëriñ Ka bu liggéey bi yaatal leen ko ni ngeen koy yaatale fexe ba du ko filma wut ay numéro jagleel ko
maanaam bu koor gi tàmbalee rek ngeen tàmbali du ko laas du ko soññee peut-être da ngeen dem ba daara yi ngeen bëgg a dimbali ci koñ ba ak yeneen daara yi nekk Touba mën naa dem ba paas ko moo xam lu daara lu soxla moo xam basang la moo xam ay alloo la moo xam ay téere yu ñuy jàng yooyu yëpp liggéeyu Sëriñ Touba te liggéeyu Sëriñ Touba nag daa ko ci ndaw yi ku ko def rek njëkk ndax Sëriñ Saliou kat lépp lu mu am ginnaaw yàlla ci ndaw ñi la waxoon nag Sëriñ Touba ci la ko liggéey kenn ku ne ci ñun gis nga waaw kon nag ñu ngi leen di sant bu baax tey jéggalu ci kàddu lépp lu ci dëng rek ñi nga xam ne jëmm ji wax xam-xamam météo ko waaye yéene rek lay wax jërë ngeen di asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen baal xaq te di leen baal xaq moo xam àq ju njëg ak ju njëgul te di leen jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi ñi nga xam ne noonu lañ ko fonkee bu ñu wootee ñu wuy si ñu fu ñu leen mën a woo ñu ànd ko ak ñun waaye daanaka suñu Cheikh Gueye mi nga xam ne mooy sunu sëriñ boo xasee ba daaneel kàddoom rek du woon ay teggin sax ñuy yëkkati waaye day doon loo xam ne mënut a ñàkk ndax nit kat boo ko fekk see mu yaatal la ba fi nga ko fekk mu mën ne yow yaay borom kooku boo paree war ngaa mën a jël kàddu sant ko bu baax a baax gërëm ko waaye tamit noonu la ñuy santee képp koo xam ne rek yaa ngi jàpp ci liggéey bi ak noo ci mën a jàpp ndax liggéey bi man damay faral di wax naan ñun ñi nga xam ne ñun ñooy dem ci daara yi wala ñun ñooy yëkkati xasida yi wala ñun ñooy def ci yeneen ak yeneen dañ cee gën a fës rek waaye bëri na ñoo xam ne ñu ci suuf ñoo taawu liggéey bi jàpp ci bu baax a baax nga xam ne lépp loo xam ne soxla nañ ko rek ci ñoom lay jógee kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaye di sant Serigne Cheikh Gueye mi nga xam ne moom lañ fekk ci daaraam ji di Masaalikul Jinaan di ko sant bu baax a baax di ko gërëm ndax moom tamit wax dëgg yàlla jàpp naa ne ñun ñi ànd ñu ci bëri moom moo ñu jàngal alquran waaye teewut ba mu ñu jàngalee alquran ba pare bàyyi ñu noonu rek ñu dem ku ci nekk dalaa jox responsable bu mat responsable nag mënut a passé ku ci nekk mu jéem laa formé def la ab jàngoro xasida wala mu def la wala mu def la ab duruskat wala mu def la ngay liggéeyee sëriñ bi ci fànn yëpp kon kooku jàpp naa ne buñ ko jéemoon a fay tamit mënuñoo am fayam ndax jàpp naa ne liggéey bi li ko waral lépp ci moom mii la jóge ndax dama koy faral di wax gars yi yëpp nee naa leen parfois danaa indi xalaat boo xam ne sax ñëpp dañ naan macha allah ak ab waaye xalaat ba jógewul ci man ci Serigne Cheikh Gueye la jóge kon ñi ngi ko ciy sant bu baax a baax di ko ci gërëm ndax bu ko neexoon mu ne ay ndaw lañ rek naa leen seetaan te nekk ci li ma nekk waaye defu ko fu ñu yëkkatee comme ni mu ko waxee sànq addiyam dañuy fekk ci fi ñu nekk xalaatam dañu fa fekk xeebuñu ci dara daal wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax ci loolu di ko gërëm waaye tamit di lancé waat message bu baax a baax ci daara ji ndax ku ne xam ne daara ji dañoo doon ay tout tànk yoo xam ne liggéey sëriñ bi rek moo leen ñor donte nag mënaguñ dara waaye ñi ngi jéem ci liñ man di ci góorgóorlu di ci liggéey sëriñ bi kon ñi ngi soññewaat képp koo xam ne rek liggéey sëriñ bi ñor na la nga jàppale ñu ci liggéey bu baax a baax ndax liggéey bi kat ni ma koy faral di waxee soxla nañ mag soxla ndaw soxla góor soxla jigéen képp koo xam ne liggéey sëriñ Tuubaa rek ñor na la liggéey bi soxla nañ la kon ñi ngi soññewaat bu baax a baax comme ndogoy tamit nii nga xam ne noonu lañ koy defee jàpp naa ne façon jaayante bu ne am na ci ndax da ci am ñoo xam ne ñooy indi mburu mi ñii ñooy indi café gi ñii ñooy indi bisaab beeg yeneen ak yeneen kon képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir liggéey bi wala ngay gis liggéey bi te xemmeem ko ñi ngi lay soññiwaat bu baax a baax nga jàpp leen ci liggéey bi ak noo ci mën a jàppee ndax liggéey sëriñ bi kat yomb na yombul waaye jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy jël seen alal di ko ci def ak ñuy jël seen yitte yëpp di ko ci def ñoom jàpp naa ne bu liggéey bi sottee ñoom ñoo ko sotti kon ñi ngi leen di soññiwaat bu baax a baax ci liggéey bi moo xam ñi nga xam ne yàlla dogal na am nañ carte membre ci daara ji ba pare ak ñi nga xam ne yàlla dogal na amaguñ carte membre comme ni ko Serigne Cheikh Gueye waxee sànq moom dafa nekk membre boo xam ne ci suñ biir la bokk te jàpp naa ne sax kuñ ko waxu doo ko xam ndax man mi nga xam ne man maay jot addiyam wala man mi nga xam ne man maay jot ay xalaatam yi nga xam ne man la koy sotti man rek maa leen ci mën a wax lu leer te heure bu ma joxee xalaatam tamit dinaa ñëw ba ci mbooloo ma ne Serigne Cheikh Gueye kat moo xalaat nangam ak nangam ndax ku ne xam ne ndogu yi comme ni mu ko waxee sànq bokkul woon sunu programme ren waaye bi mu ñu ko waxee bi ñu wootee réunion bi doo xalaat yëpp da ko rafetlu ndax jàpp naa ne koor gi tey buñ ci amul woon taxawaay bi mel nii dana doy waar lool ndax ku ci nekk day toog këram rek waaye yàlla dogal na seeg ajjuma waa daara ji ñi ngi dajee ñi gëj a gisante di gisante di namanti ko beneen bi ci topp itam suñu addiyee ñi ngi koy dajale di ci liggéey sëriñ bi kon jàpp naa ne ki nga xam ne moom moo la jox xalaat boobu pour nga nekk ci di liggéey sëriñ bi kooku amoo fayam kàddu yi daal li ko guddal ak li ko gàttal mooy ginnaaw bañ sant yàlla ñi ngi sant Serigne Cheikh Gueye mii nga xam ne yàlla suñu borom moo ko boolee ak ñun
mu ànd ak ñun ci côté yëpp man damay faral di wax naan ñun ndaw yi nga xam ne ñun ñoo dëkk di Dakar buñ bëggoon a fay Serigne Cheikh Gueye mënuñu koo fay moo xam ci man ak sama morom te jàpp naa ne li may wax nii damaa jàkkaarloo nit ñi rek di ko wax waaye ñi ko bëgg a wax tam mënuñu ko wax ñoo ëpp foofu kon Serigne Cheikh Gueye wax dëgg yàlla ñun mënuñoo la fay buñ ko jéemoon tamit mënuñu ko waaye leen rek lañ jàpp ne mënal nañ la ko mooy fuñ toll di la ñaanal ci loo yëg ak loo yëgul ndax ñun ñii ñëpp tey ji buñ doonee ay jànkor xasida wala ñu mën a jàkkaarloog ay nit ñi di wax ay kàddu nit ñi di ko teewlu jàpp naa ne loolu ci sa jëmm ji la jóge kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la ci gërëm waaye comme ni ma ko waxee woon sànq rek daara ji daal mi ngi nii daara ji képp koo xam ne liggéey sëriñ bi ñor na la rek xamal ne daara ji li yittewoo na la lool kon xam naa dañuy tënk foofu kàddu yi mu bañ a gudd di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu